4 sëñ Touba bu góor ma saa woote mooy mujj a ñëw lu tax mu nekk numéro 4 tubaab bi dafa woote baat renouvelé baat daan na 83 yi ma convoqué woon ordre bi mooy AEF muy Afrique occidentale française boobu Côte d'Ivoire Bénin Mali Sénégal ordre bi mooy bàyyi leen diini ji li ma la waxoon signé leen bàyyi joxe asak gaynde gu xiif a ngi nii ku nanguwul a signé gaynde gi lekk la ñett ñi jëkk a lànk yàlla jaral leen diine jaral leen ñu leen lànk nañ duñ signé bàyyi loolu ñu tabbal kenn gaynde lekk tabbal kenn gaynde lekk tabbal kenn gaynde lekk ba muy ñett sëñ Touba ne bu ma seetaanee ñu jeex man a jomm fa ñuy wootee kay woote ñu mën a ko teg ma ci maa ci topp loolu mooy numéro 4 teg ma ci maa ci topp Cheikhul Khadim bañ ko ca tegee nee na bi ma tàbbee ci biir fi gaynde gi nekk sëñ Touba nee na yéex na maa xam ne gaynde fa nekk nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ma dar cib dënnam na ma yaay sama xarit yaay sama soppe mu ne waman takun bi rasulullahi nusratuhu in talqahu al usdu fi ajamiha talin waman takun bi rasulullahi xidmatuhu musaahiba sidq wal ixlaasi wal xasan fala yaqaafu wala yarjul wara zamana idil wiqayatu tughnihi anil kidani la ilaha illa loolu di première muy mel ni mbir mi njëkk a xew pap nekk foofee di ndamul Sëriñ Tuubaa ca Ndar ñu woote waat convocation boo xam ne tubaab bi loolu mu doon ñaanaat la ñaan wax de chef de canton yi nañu bàyyi nangam sëñ Tuubaa boobu mi ngi ci ñeent fukki at jëmm ja tuuti lool waaye lool tubaab bi 38 jours lañ téye sëñ Tuubaa Ndar wax jii ma lay wax nag damaa waxoon ne ñëpp a war a maase di ci sargal sëñ Tuubaa borom xam-xam yi lu ñuy wax afdalul jihaadi kalimatul xaq inda sultaanil jaa'iri baat bi gën jihaad ji gën ci jihaad baatub dëgg boo wax buur fekk muy buur bu bew al oustaz tey jii ka doon football ka ca man luñ koy tuddee meilleur joueur bu dee bëree ka ca man lañ koy tuddee roi des arènes bu dee nangam ka ca man nangam bu dee nangam ka ca man nangam kon war na ñoo xam lan mooy meilleur bu ne le meilleur serviteur du prophète Mohammed mooy Cheikh Ahmadou Bamba mulkun alil baaqi al qadim ja'alani asna al qadim shahida lil baaqi bi anni al qadim wa xidmati lil muntaqa bi sunu yadu foofee la feeñe sëñ Tuuba wal karamatu wal faqru wal jamalu bi ihtizazu aswatul maadumi tedd nga chaque honneur nit ku ñuul mooy Cheikh Ahmadou Bamba ci la teddee moom Cheikh Ahmadou Bamba nit ku ñuul sëñ Tuuba ko teral sëñ Tuuba ko sagal sëñ Tuuba ko mujjal القديم إمامنا ورجاؤنا لولاه كان سودك المعلوم بدل ولا موم نيت كو ñuul nii le keral la góor noonu taxaw ñëpp cercle ko mu ne ana mudabbirul umur je suis Dieu maa yàlla li may wax def leen ko baa ma rey leen gaa yi ne ku weddi dee moom mi ne maa yàlla du yàlla noonu ñi mu ko wax xam nañ ne du yàlla waaye fii xat na te diine amul forcé bu la nar a rey mën ngaa négocier kon ana champion yi ana ku téyel diine sëñ Tuubaa na uwahidullaha wala su ashriku shay'an bihi hiina siwaa yushriku maay kennal yàlla di ko wéetal ci béréb yooyu fa ma doon kennal yàlla man Ahmadou Bamba ku dul man keroog bokkaale nga yàlla góornóor maa yàlla sëñ Tuubaa na ñokket kenn ñi mu koo xool sikkin yaa ngi ci dënn bi sëñ Tuubaa wax wuti góornóor ñaadam tànk yu dëgër fekk fi mu taxaw mu jël loxoom teg ci casquette bi diggante casquette bi jëbi di sañaxal bopp bi moom Cheikhul Khadim naan ko kazabta mudabbiru umur hayyu la yamut wa satamutu inshallah umruka xaribun